mbir yaa ngay gën a metti ci réewum Israël te yàlla na yàlla sunu borom xeeb dolli tey jii ci ngoon daal goney Abu Ubayda ya waa Kataybul Qassam tàngoor wu méttee la ñu gontoo tax loolu ñu naan fusil ñu jël ca fukk ak ñaar boo xamul fusil mooy bomb su ndaw soosu nga xamee ne mën naa tukkal ab dëkk soosu la ñu jël nag fukk ak ñaar lu ci toll fukk ak ñaar tëmbal ko réewum Israël ci dëkk bu ñu naan Tel Aviv nga xam ne mooy capital ba daanaka gën caa rëy gën caa ëpp population nga xam ne administration ba fépp fa la nekk wiiw di fa waay toll di ko dégg lu tolloog 2 millions yi doomu aadama daw làqu ji ab diir doog a xamaat fan la ñuy teg seen tànk mbir yi metti woon lool jaxasoo lool mel ni toog su bënn saañ ba réer jamono ji lii di xew nag fekk na guerre bi am na 74 jours juróom-ñaar fukki fan ak ñeent ñëpp naan Hamas wàcc na ñëpp naan Kataybul Qassam waa Israël gañe nañ leen waa Israël yi takk rajo yi ci àddina bi fu ne naan ñoo gañe waa Kataybul Qassam rey nañ leen nangam ak nangam jébbalu leen ak ya ci aju booba ndekete yoo waa Kataybul Qassam denc nañ lool bis buñ ko tëmbalee rek ci waxu dana jub fuñ ko soobeewul jamono ji ñuy wax ak yéen nag biir Israël ak xaajoo gu rëy moo fa am ñu jaare fa tënkaale tuuti ci ay xibaar ndax biir gouvernement Israël ñoom dafa am ñaari parti ñu séddalikoo dafa am ñoo xamante ni gis nañ ne guerre bi dañ ko war a continuer waaye war naa am li ñuy tuddee trêve humanitaire mooy wéeri ni ngànnaay yu tuuti ñu def li ñuy tuddee weccax ni ko ay détenus maanaam ñi nga xam ne waa Hamas ñoom la ñu jàpp ci waa Israël waa Hamas bàyyi leen ñi nga xam ne ñoom la waa Israël jàpp ci waa Palestine ñoom ñu bàyyi leen buñ paree daal di sosaat guerre bi ndax jàpp nañ ne Hamas moom dañ ko war a détruire rey ko benn yoon dootul exister beneen wàll ga ca des ñoom jàpp ne guerre bi amagul benn résultat bu concret boo xamee ni waa Israël def nañ ko tax ñu ne dañoo bëgg a arrêter guerre bi wàll ga ca des muy waa Hamas goney Abu Ubayda ya nag ñooñu fa ñu ŋànk daa dëgër ñoom nee nañ bëgguñu trêve humanitaire lenn rek mooy mën a am ñu teg ko ci table bi waxtaan mooy lan mooy guerre bi nañ ko arrêter définitivement kenn ku ci ne tey say ngànnaay bu ko defee la ca des nag muy weccax ni ko ay détenus kenn ku ci ne ñu xool nan lañ koy defee te ñoom waa Hamas waa Kataybul Qassam waa Israël ñooy wàcc ci seeni sart ñoom duñ leen fekke si goney Abu Ubayda yi am nañ fulla ngeen baal ma mbokk yi waaye ñi faaw nga ree leen parce que seen fulla ak seen jàmbaar nee na ñoom lii rek kay mën a am ñu arrêté guerre wa illa nu golo xam na bootee doom lu waay am na ko wàccee ci terrain bi ku man sa morom duma ci jamono boobu nag ñi nga xam ne ñooy américains yi ñoom li ñu gëm mooy na trêve humanitaire am te ñi nga xam ne ñooy israéliens yi nañu wàññi bombardement jaww ji ak jéeri ji te rëbb ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifay waa Hamas ak Kataybul Qassam di leen rey benn par benn ña nga xam ne ñoo jàppale fële ca wet ga it moom mooy waa France ak waa Allemagne ñoom ñëpp it loolu la ñu wax mooy guerre bi daal jot nañu arrêté ko waaye Israël ka nga xam ne ni moom mooy seen njiit moom mooy premier ministre ba di Benjamin Netanyahu xaj booba ngeen baal ma ci kàddu gi kookoo dëgër bopp war ak naaga lànk ne guerre bi moom dana ko yeggale moom ak ka nga xam ne mooy ministre forces armées xaw ministre défense Yoav Gallant ñoom daal ñoo lànk ne guerre bi moom faw rek ñu yegg ba ca jubbaxtal ga ndax jàpp nañ ni mën nañoo détruire ñi nga xam ne ñooy Hamas wallahi al azim ñëpp xam nañ ni mënu ko ndax Emmanuel Macron waxoon na leen Hamas pour ngeen détruire ko faw dana leen coûter lu tolloog 10 ans te sax 10 ans taxul ñu détruire li nga xam ne moom mooy Hamas waaye nag tey jii seen président de la république ñoom waa Israël génn na ne Israël pare na pour def li nga xam ne moom mooy weccaxndikoo ay détenus maanaam li muy junj rek mooy trêve humanitaire boobu waaye comme ni ma waxoon sànq rek waa Hamas ñoom nee nañ na guerre bi dakk waa illaa ñu continuer ko lu waay xam def ku mën sa morom duma ci guney Abu